fay. ñu nga bëre combat bi nga xamante ne spécial la waaye Sénégal ñëpp naw leen si jàpp leen si yàpp Pokola bés bi naka la leen def ak naka ngeen ko jàngatee retouru Sénégalais yi. waaw kontaan rek waaw parce que tamit waaw mbër bu si nekkoon bu mu nekkoon boo sañoon. boo bëree amateur yi kontaan. voilà te bëri nañ wane nañ jàmbaar quoi. waaw wane fula ak fayda quoi. waaw benn amateur merul quoi. waaw loolu nag sant yàlla la waaw. ngeen bëre combat bi nga xamante ne Sénégalais yi ñu ngi koy laajaat amateurs yi surtout tey ngeen toog plateau démb ne jotagul ndax dañ see war a mën a lekk ay millions wax jooju fan la jóge. waaw fu mu jógee mooy si staff yi rek. waaw man moom dañ naa ma bëre bul bëre ma bàyyi. voilà ñoom ñoo ne combat si kanam lañ ko soxlawaat quoi. waaw man leen amul problème parce que làmb maanaam tey ay xale lañ quoi te làmb nekk na làmb yoo xam ne amateur yi ba koy soxla. voilà kon maanaam war nañ see mën a gagné dara quoi. tey adversaire yi nekk sa kanam ñan lañ si mën a xaar. waaw man daal am naa combat man ak Zos. Liss Ndiago Zos. waaw taxaw na le 30 juin bii di ñëw. Liss Ndiago Zos. le 30 juin bi di ñëw di ko wax bépp samay supporter nañu waajal le 30 juin waaw man ak Zos taxaw na quoi. waa jàmm gën. waaw waa jàmm gën ak képp kuy bëggee Liss Ndiago foo mënta nekk ñi nekk diaspora bi àdduna fépp waaw man lay wax ñu waajal le 30 juin Liss Ndiago Zos wax di ñaan yàlla may ñu ndam quoi. mais Liss li nga bëree woon ak Pokola est-ce que mën nañ ko xaar jour boobu ndax gars yi li ñu gis keroog. lu koy gën a pire nañ koy xaar sama combat lu koy gën a pire toujours nañ koy xaar sama combat voilà. jërëjëf si oyof. waaw sëñ Fallou ñoo fa réew. yàlla baax na gaan aja bëgg naa leen de. jaajëf. ndeysaan mi ngi noonu Liss dégg ngeen ko nee na combat am ak Zos taxaw na mën nañ ko xaar keroog li mu def contre ki nga xamante ne moo di Pokola mën nañ ko xaaraat mi ngi noonu di dem ndeysaan Liss Ndiago gis ngeen ko noonu Alburaax la jóge combat moom ak Zos taxaw na ndeysaan Ndiagoor bàyyi noonu di dem moom ak manager am ñoo ànd di dugg ci oto bi di dem ndeysaan mi ngi noonu di dem mi noonu ndeysaan wopp salade du ñax loolu la gaa yi wax suñu grand boobu di ko nuyu di ko ziar mi làmbaloog ndeysaan mi ngi noonu mbokk yi. waaw. grand Tapha. waa ziar na la. ñu fekk la ngay waxaale. may yàlla. ngay waxaale. non sama waxaale mu ko tudd si ay télé moom waxaale. ma dama ñëw dem jël dem dégg naa la booy bi ngay instant bari mooy problème bi. non bari bi xam nga bari bi moom gars yi way nañ ko te man kenn wayu ko te bari dafa am mbooloo grand yëpp moom lañu topp mais man xam nga moom laa topp nii. mais yow li booy bi bëri coow moo tax nga bëgg ko jël wala. non xam nga booy ñoo la mën a may xaalis man budul booy du ma encaissé booy yi moom lañu fay prix yi ñoom ñoo jëndi bloc yi ñoom ñooy andi nit ñi ci stade bi c'est soo nekkee mbër nekk koo xamante ni ñëpp dañu laa xam nga dooley góor jom la jom c'est le premier de l'homme barki Serigne Saliou Mbacké li ma la mën a wax mooy bari mën na dindi sama bëñ yi. dégg métti la lay dóor. waaw mais match yàpp mën naa ko match man amoo problème boobu. bari dóor yi métti la koy dóor. kii bu ko bari jàppee ba pare Laurent jarul ngay làqu di dawal làqu yow tamit yow bu ñu la jàppee yow tamit bu ñu jugee si kii si yow na ñuy ñëw man lay yàq. mais grand Tapha yow yàqu la publicité bopp. mais man maa ngi fi dégg benn mbër bu mag bu ñu fi wax. ancien mbër ba pare yow am nga problème. mooy problème bi maa ngi fi dégg benn ancien mbër bu mag bu ñu fi wax nga koy daw. non xam nga yow ay waxi làmb bañ ma bëri kenn ci àdduna mais dafa am si benn train de vie bu ma nekk dama jël benn boy daan ko jëlaat beneen boy daan ko di war a jël beneen boy comprendre nga la dafa am loo xam ne bu ma ci paree laay jël ñeneen ñi si des mënu ma jël keneen comprendre nga noonu demee quoi. ok mais am na booy bu ñuy jox sa avance fi mu ne nii moom la ñuy waajal moom ngay waajal. booy bu ñu jël avance bi pare muy bëgg a delloo avance bi da nga naan booy bi avance baa ngi bëgg ñëwaat de. mais parce que li nga def sa waay la nag. li nga def ñaari xale yi la moo tax duñ ko nangu. non mais àdduna teraanga la xam nga làmb sport la ñoom bu amul lii ñu am ñoom Baye Ndiaye li mën a fay ci làmb amul promoteur bu ko mën a fay mais gërëm naa promoteur yi nag xam nga ñiy jël sa xaalis ko jox muy ay millions yu jox la xam nga loolu dimbal la parce que xale yi quoi bu dee boole la ci événement boo xam ne ñëpp dañ lay xam publicité télé yi sponsor yi ñëw loolu mënoo ko am feneen ci beneen promoteur dañuy tëgg nii rek mais barke sëñ Bamba Mbàkke ba bëggee dëgg promoteur bu mag baa ngi nii ndax ñoom seen papa ba muy def làmb Aziz Ndiaye mu ngi ko téye ci loxo mu dem seetaan Moustapha Guèye mi nekk xale kon dafa am loo xamante ni émission bu leen ko yàq waay
xam nga ne bëgg nekk bëgg wax ci émission suñu émission si bëgg nag li moo tax tey sëgg ma ni barki Serigne Bamba suñu émission bu ko yàq waay nga feebaroo nge xam nga booy bi sama copain nag waaw un peu tudd na tur bi mais lan la problème bi Bathie Seras donc atte logo kenn xaama so sama dàll yi non sama grand la quoi bëgguma booy di ko cof quoi. xam nga yaa ngi liggéeyaat comment doomu daanu la si sant kii màggatum daaw la kii serese wuñ sax yéy guróog lépp am na ko fi waxoon ni yéykatu guro kooku tapel te am na lu mu daj buñ paree si kii si non bu Laurent man la yàq bu grand bu ñu paree si war nañuy song yàq bu grand yow maa ngi nii bu ñu paree si war nañuy song waxoon ni kooku waaw kenn du la grand bi yéykatu guro la day yéy guro te am na lu mu daj nee na day tànk yi day maas wala non courant ko mas nee na moom courant moo maa ci dégg làmb ji xam nga Sidi Diop fii moo jaaroon ci suuf kii mais est-ce que du kurfañ yi ñoo am doole nee na courant ko mas da kenn mus dara ku ne ku taxaw ne courant ma mas loolu lañ ci mën man de moo ma jaaxal kenn papa baari bi ngeen mais moom la waykat yi way baari ñëw na moo tax yow it nga bokk yàqal nag pour dañ nekk ci kii de ñaati lañ nekk nii mais Tapha nga bëree ak xale yi waaw nit ñi gën la sopp contrat yi di gën di ñëw macha allah lan la xale yi luy problème bi xale yi day ñoo fi ne yaa ngi profité wala di génne micro torop xaalis xaaral kii jëlaale am boy yaa ko moom sa liggéey la pël Tapha may waaw mais xam sama tàll pare nga bëree yaag sa combat yaag liis nit ñi gën leen si noow gën leen sopp waaw ñaari jàmbaar ñoo doon bëre rek noonu la demee liis moom borom baax la jàmbaar la mbër la mais état bi day jël yoonam ma jël yoonam waaw incha allah dinañ daje. di ngeen dajewaat waaw parce que démb loolu nga wax ci plateau bi ne loolu mooy ëpp xaalis après. waaw bu jël si waat revanche revanche bi foofu mooy dàq mooy ëpp ay millions. waaw mooy ëpp ay millions incha allah. incha allah mais succès bi nga xamante ni daj na Pokola léegi TikTok bi ku dugg ci TikTok bi looy dégg njëkk a dégg poko bi loolu defu la dara. non loolu si yàlla la rek loolu si yàlla la amaana bañ bëree si làmb yàggul loolu lépp si yàlla la saa borom la rek. waaw ñun te moom tamit ñun ay Baye Fall lañ quoi. waaw ñun ay Baye Fall lañ. waaw ñun moom say Baye Fall lañ ay mbokku taay bi lañ quoi. di nuyu ñëpp gaan di nuyu sama mafia bi yëpp waa mafia kàkku bi maa leen nuyu waa bopp coor maa ngi nuyu waa Pikine yëpp daal di nuyu waa Guédiawaye waa Alba maa leen nuyu bu baax a baax a baax. waa Grand Yoff. waaw waa Grand Yoff maa leen nuyu bu baax a baax surtout loolu sax waa Grand Yoff maa leen nuyu bu baax di encouragé baari. yoo xamal ne xale la na nekk si yoon bu ñu ko profité. na def nànk rek conseil boobu laa koy jox rak. waaw na mu jël temps quoi. lu am solo waaw mu jël temps incha allah. waaw incha allah. Pokola mën nañ ko xaar ak kan adversaire yi. yàlla baax na. mais Pokola lan la Pokola boo waxee mu ne waa Guédiawaye duñ toog sama dënn waa Diamaguène duñ toog sama dënn lan la problème bi. non loolu du dara loolu dara Guédiawaye moom duñ toog sama dënn moom muñ weddee léegi am na luy ñor léegi mu taxaw incha allah. looy wax ni. waaw incha allah. am na luy bëgg ñor. waaw incha allah léegi mu taxaw. ay po